xam ne noonu mais aftu ñun sekkoon nañu waxtaan bu sori ak waa aftu ñoo UNCS ak aftu bërk démb rek lañ mujj a waxtaan ak Mamar Ndao mu indi ay appareil yoo xam ne war nañu waxtaan ba mën ko placé ci suñu oto yi. Man moo tax boo waxee ni damay jaaxal parce que man as association consommateur damaa defee ne ñun waroonu ci génne ñun ci ñuy consommé la ñu bokk. Non mais yéen su ma déggee sa wax yow dafa mel ni dafa am foo far te sooy def noonu fa ma féete la ñeneen leen ma féete la fa parce que man dama dama def su ngeen ñëwee da ngeen non da ngeen war a nëutal parce que non non mënuloo war a mën a wax ne état bi mu ngi yokk gasoil te nga wax ne transporteur bi yow warloo yokk sa passe. Mais même suñu yokkee passe. Mais ngeen waxtaan ci. Mais fokk ñu waxtaan ci. Mooy wax ci moom peut être moom fekkewu ko mais mënul wax ne waxtaanuñu loolu baaxut. Waxtaan dafa am man nee naa ko dañoo yemul ci waxtaan sax. Man dañoo waxtaan ba ñun ñu jël dañoo am liggéey boobu dafa am kuñ ko dénk muy Pate Puy mu jël ànd ko ak Ngañ Diop ñu ànd ak ñeneen ñoo xam ne ci sëtit lañu bokk wax naa la ko léegi ñu wër mbooleem lii ñi nga xam ne moom la afti am yépp ñoom ñu toog ne fii lu ne jaadu na fi lu ne jaadu fi am na lu ñu tëralé woon tax bi ñu ñëwee bi ñu xoolee prix ñun dañ ko wàññi. Ah bon. Waaw ne lii diggante bi warul deme nii warul deme nii warul deme nii def leen ko ba mu méngoo ak fi mu nekk xool kilométrage xool yépp. Afti lu bees la ñëw taxawaay bu bees doxalin bi bees moo tax soo ko jàppee Njaga Njaaya ak Carapide lu fa yëngu nga jàppee ko yokk mënul yokk mënuñu bokk. Beneen bi ci des dama la doon wax léegi oto bu bees daaneelu ma nga ne oto bu bees beeg bu màgget beeyam man nañ ma yóbbu fi ma jëm rek am na uute. Oto boo xam ne ba muy bees yaa ngi ko jëndee gën gaa seer du passé 10 millions ak oto boo xam ne te yow yaa ngi ko jëndee ay 35 millions yore ci bor di ko fay mën naa bokk ak oto boo fay ba mu mat mënuñoo yem afti day fay ay traite weer bu nekk. Embaucé chauffeur embaucé receveur embaucé contrôleur embaucé ay régulateur naka la mën a bokkee ñëpp. Mais loolu foog ngeen xoolaati si revendication xam ne moom la chauffeur yi ak ñeneen bari yoo xam ne moom la ñuy wax au niveau des. Fan moo amul revendication. Mooy caisse de sécurité sociale ay IPRES ay ainsi de suite. Bokkuma ci man. Yéen ñoo amoon revendication. Bokkuma ci man. Non non bu ñuy wax yow bu jëlee mbir bi yow. Mais am na ñu bari ñoo xam ne dañu am lu waxtaan bi sax balaa gënoon neex mooy waa Alassane Ndoye toog fii. Parce que ñoom aussi li ma leen bëggoon laaj dafa bare lool. Mais mënuma ci wax parce que yow kenn yaa fi nekk donc aftu la ñuy wax. Aftu nag représenté wul transport. Man bu ma waxee aftu sax waxaale naa Alassane Ndoye. Non xam nga Alassane Ndoye bokk na aftu. Non waxaate du mu bokkee aftu. Bokk na de. Ah. Waawaaw. Am na si ay oto yi. Ah bu ci abul itam ay mbokkam ak ay xaritam am na ci ak ñu mu dugal. Xam nga ci télé laa yëg rajo ñëpp di ma dégg Alassane bokk na aftu. Aftu kay ñu. Kon dafa ngarale daal moom. Waxuma ne daa ngarale waaye bokk na afti li ma wax nii. Alassane bokkandoo na ñu ñëw bokkandoo toog mu bokk afti. Maa la wax loolu. Mi ngi may dégg. Kon yaa ngi koy xeexal. Ah dañ koy xeexal parce que moom it peut être ma nga ñuy xeexal ci beneen côté ñun dañ koy xeexal ci côté bi ñu ne. Moo tax ma ne la du ñàkk a ànd moo fi ne. Ñàkk a waxtaan moo fi ne mais du ñàkk a wax du ñàkk a ànd. Waa léegi lu tax waxtaan boobu mënul am. Ah loolu de man wax dëgg yàlla ba xam nga man lu ma xam daal boo ma ci dugalee laaj. loolu laay mën a tontu en tout cas wax naa la ñoom Alassane dañuy préparé seen jëraw man ñëwuñu seet si ma kii sama président di Alhaji Ablaye Gueye itam neewuma Alassane ñëw na nee na nañu def nii. Bee paas itam seet si wuñ leen. Déedéet yëguma. Bi itam seet si wuñ leen. Bi itam seet si wuñ leen. Yëguma ci benn. Mbokku téléspectateurs yi 88 628 19 07. Bu fekkee mi ngi ñuy dégg ma bu ma nee duggaat mën naa dugg man jotuma ci loolu. Non dafay baax sax ñoom ñu duggaat 88 628 19 07. Ci mooy numéro jokko bi mooy li ma doon wax ci association de consommateurs yi. Parce que yéen aussi mu mel ni seen mission ñu dellu siwaat ci téléspectateurs bi pare. Salaamaaleykum. Waaw sëñ bi tur bi ah da nga wàññi tuuti. Exactement la damay nekk tur bi. Waaw léegi mën nga. Man benn question dama leen bëgg a pose. Waaw. Léegi ñoom ñi mag bu ñu defee ñun ñuy gone bu ñu ñëwee nan la ñu def. Waaw doo wàññi sa télé bi tuuti wala sa. Wàññi naa ko. Waaw ñoom ñii mag. Waaw. Bu ñu defee ni ñun. Dégg nga question bi. Mu ne waaw ñu jëlaat ko mbokku téléspectateurs yi ci 88 628 19 07. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ bi tur bi ak fooy wootee. Jibril Dia Kassimane Xaar Yàlla. Ah. Jibril Dia Kassimane Xaar Yàlla.
wa xaar yalla bismillah.